asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw tey rek si benn mbir bu ñuy wax parfum bu am solo boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi bëgg ki nga xam ne moom ngay sëyal moo xam sa jëkkër la wala sa jabar wala ki nga xam ne moom ngay bëgganteel boo xoolee nag sëy nag moo gën a nekk farata waaye nag balaay sëy di am foog leneen tam am muy labatante waaye lépp rek ngeen teg ko si farata ak njub muy tey ñu jox leen benn mix boo xam ne képp ku ko def incha allah nga jublu si nit ki bëgg la wallahi da nga gis lu la yéem sa diggante ak moom wala nga jublu si itam nit ñi bëgg la ndaxte lii dafa nekk mbir moo xam ne bayra la ubbeekaay la tawféex la nit ñi dañ la bëgg fépp foo nekk di liggéey nit ñi dañ la bëgg mu neex leen mën a xadi leen dégg nga si lépp loo nekk di yëngatu itam di laal parfum bi rek yàlla dana la defal barke ak ubbeeku kon mbir mu am solo la boo xamante ne nii ñu ngi leen di digal ngeen def ko incha allah li ngeen ut mooy parfum bi ñuy wax mon chien Michel ngay ut su ko defee nga ut tam li ñuy wax nii muy piment de Guinée ok kaani Guinée lañ koy faral di ooyee day faral di am si marché yi ak feuille laurier ak xorompole ak dunq ginaar léegi soo utee piment de Guinée boobu noonu muy grain yooyu ngeen di gis boo si utee fukk ak juróom muy 15 da nga koy jël def si biir parfum bi nga ut fukk ak juróom benn si xorompole nga def ko si biir parfum bi nga ut fukk ak juróom benn si feuille laurier yooyu nga def ko si biir parfum bi nga ut benn donc ginaar bu mënti doon moo xam bu xonq la bu ñuul bu weex bu mënti doon nga def ko si biir parfum bi su ko defee loolu da nga koy jël nga teg ko sa biir nekk maanaam ingrédients yëpp da nga koy jël nga doog si biir parfum bi nga tëj ko sa biir néeg lal bi ngay tëdd suufu lal bi foog nga koy teg parce que diiru ñetti fan nga ko war a jëfandikoo diiru ñetti fan boo xam ne sa bopp bi fi nga teg parfum bi fa lay féetee keneen du fa teg boppam na ko du yow kese sinon da ngay yàq liggéey bi su ko defee nag boo ko fa defee mu fanaan fa ba mu mat ñetti fan nga génnee ko après nag nga jël ñaan si nga def si wal xeetu aleyka mahabati mini nga zikkar si 1111 wala xëdd xamat bi wa xamat biha 1111 su ko defee nag après incha allah parfum boobu noonu chaque jour mun naa yàgg ak yow sax chaque jour yow nag yaay xool boo ko defee sa loxo nga ñaan bu fekkee dafa am koo visé bu dee góor la wala jigéen sa jëkkër wala sa jabar nga wax turam da nga bëgg si moom yëpp nga ëff nga raayu sa yaram nga di ko def rek nga xool da nga gis ay résultats yu yéeme bu fekkee da ngaa bëgg nit ñi bëgg la muy annaas maanaam doomu aadama yi bëgg la nga am bayre am ubbeekaay lépp maanaam foofu visé woo kenn waaye yaa ngi bëgg daal nit ñi bëgg la jox la bopp nga nekk nit koo xam ne macha allah sa wax day compter lépp loo dugg yàlla def si barke bu ko defee foofu da ngay ñaan sa soxla rek waaw bu ko defee nga ëpp sa kii nga sa yaram nga raayu si dégg nga bu ko defee lii chaque jour noonu ngay def di ko continuer ak moom mbir mu yéeme la daal boo xam ne ñu ngi leen ko digal ngeen koy def waaw ndaxte nekk na lu ñu xam nekk na lu ñu miin itam di ko def kon ñu ngi leen di digal ngeen def ko lii ay secret yoo xam ne la yàlla ko wàcce jox ko doomu aadama yi kon ñu ngi leen koy ñaax ngeen def ko incha allah ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu